Dama koy yobbu piscine ñu fay ji. Man la kapo, yaa ngi si jam, yaa ngi jam ba. Dégg naa gaa yi gàmmu gi dankaan la. Waaye yow sa ginaar yi nga doon jaay moom, dang koy lekk wala? Kapo la, naka mo, nice. Non non, ginaar yi lekkuma ko de. Dama koy yobbu piscine ñu fay ji.